M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu di fas yéene amal ay jataay yoo xam ne insha allahu taala dana koy jëme ci jéema leeral téereb minanul baaqil qadim fi siirati cheikh al xadim cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bind ko ci arab di ci leeral di ci saraa doxaliinu sëriñ bi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wa ardaahu anna leeraloon nañu ko sax yoon wu dikk suñu kem kattan waaye dañoo del si fas ci yéene jaaraat wane ne yoon woo xam ne insha allah fas na lu yéene mooy gën a jot yoon wii nag ñu koy amal ci càkkutéefu sunu mbokk mu baax di sëriñ Saalixu moom sëriñ Fallu moom sëriñ Sohaybu radiyallahu taala anhu ñu gën koo miin ci sëriñ Saalixu xasida ñu xàmmee ko lool sëriñ Saalixu xasida kon ñu fas yéene ànd ak moom ànd ak bokki jullit yi bokki taalibe yépp liggéeyal ci sëriñ bi te jëm yàlla rek tax te ñaan sunu borom mu jariñ ci jullit yëpp ak murid yëpp te jariñ ñu ci te gërëm lépp fii la téere bi tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima awnuka ya mu'in wa bika nasta'in alhamdulillah wassalatu wassalamu ala xaatamin nabiyyin wa imamil mursalin sayyidina muhammadin ibni abdillah bu ko defee Cheikh Mouhamadul Bachir mi taalif téere bi ne hada alkitaabu almubaarak sammaytuhu minan albaaqi alqadim fi siirati cheikh alxadim téere bu barkel bii dafa barkel na ndax da ko bind ci dundu Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa léppam barkel moo tax mu ne téere bu barkel la ndax dundu Sëriñ Tuubaa gu barkel mu ne tudde naa ko minanul baaqil qadim fi siirati cheikh al xadim minanul baaqil qadim ci xasaayid yi la bokk xasaayid yi Sëriñ Tuubaa taalif nga xam ne la ca ëpp day mel ne jëmmi boppam la cay leeral ak nu muy sante boroomam ci xéewal yu bari yi mu ko defal muy téere boobu tàmbalee barra anil baaqi min al amraad sëñ Basiru ne noonu la tuddee téere bii muy bind ci moom di ci leeral nag doxalinu sëriñ bi mu ne toftale naa ko nag gii toftale nii laa koy toftale nii la téere bi di tëddi maana damay andi ab tàmbali ci yaatum xelam moom sëñ Tuubaa xelam mu yaatu loolu mi ko sunu borom jagleel loolu nag dana làmboo ak màggam ak na ko sunu borom maanaam nañu ko bindi ba muy ndaw ak kersaam dana làmboo it ak njàmbaaram dana làmboo ak sàmmam dana làmboo ak tabam yi yépp dana ko indi ci tàmbali bi lu ci ne mu am lum la ca leeral mu ne bu ma noppee indi ab gëstu ci xam-xamu tasawuf bu ma noppee chara leeral maqaamaatul yaqin mu juróom-ñeenti maqaamaat yooyu nga xam ne gaay yàlla yi ay jaaruwaay la ci ñoom ñu yéeg jëm ci seen borom mu ne andi kon juróom-ñeenti bunt yoo xam ne dama koy toftalee tëral ko ci maqaamaatul yaqin juróom-ñeenti yooyu mu ne ndax kat sëriñ bi moom kenn mënta leeral mbiram lu dul dafa tudd maqaamaat yooyu ak seeni xaal
ndax musta dund ci lu dul maqaamaat yooyu musta jëfe ci lu dul ñoom rek la tegoon tànkam ci jaamu boroomam tabaaraka wa taala mu ne la may bind ci maqaama yi yooyu la may bind ci sëñ Tuubaa teg ko ci maqaamaat yooyu bala maa ñëw ci ni ko sëñ Tuubaa dundee damay indi ak laltaay bu néew ci maqaamaat yooyu ak seeni xaal leeral la maqaam bu mu dugg na la cay leeral lam la ca war a leeral la axwaal ya soog a ñëw ci ni ko sëriñ bi dundee mu ne noonu ko nit ñu bind ci maqaamaat yooyu niñ ko leeral rek noonu laa cay ñëwee insha allah mu ne dama tànn nag tërëliinu Abu Taalib al-Makki yi man toftalee téerim ba ca Quutul Quluub noonu la ca dama koo ca royee noonu la tànn toftaleen boobu laa tànn parce que ne toftalee téere bi mu ne ndax moom téerim boobu dafa nekk ndey fànn gi ndax moom mooy téere bi ñu jëkk a leerale tasawuf mooy Quutul Quluub leeral gu yaatu mu ne ak itam li tax ma tànn ko itam boobu ci la mooy ndey moom lañ jëkk a leeral gu yaatu ci tasawuf waaye itam ak nit ñu baax ñi di borom xam-xam yi ñu naw ni ñu sukkandikoo ci téereem boobu doy leen ku mel ne imaamul Ghazali yi ak ñam mel ne moom mu ne moo tax Abul Hasan Shaadili radiyallahu anhu waxoon ne Quutul Quluub moom day maya leer day joxe leer Ihyaa Uluumuddin nag day joxe xam-xam Quutul Quluub bii Abu Taalib al-Makki taalif Abul Hasan Shaadili ñëpp xam ko muy nitu yàlla ku mag mu ne xuut day joxe leer Ihyaa Uluumuddin boobu imaamul Ghazali taalif nga xam ne la ëpp ci la ca Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa ci la ko jële ba àggoon ci wax ne maanaam ci mbindum imaamul Ghazali la ko jële ba àggoon ci wax ne bu ma nee xaala rek imaamul Ghazali lay wax xam lam koy tudd lam ko nar a tudd ci téere bi day bari ba mu ne bu ma nee xaala moom laa ci jublu kaneen ku may ngay waxam nag dinaa leeral aw turam imaamul Ghazali moom moo taalif Ihyaa Uluumuddin Abul Hasan Shaadili ne day maye xam-xam waaye Quutul Quluub moom leer lay maye kon Quutul Quluub am solo la sëñ Bachiru ne buntu bu jëkk bi ci maqaamatul yaqiini juróom-ñeent yooyu bu jëkk bi mooy dama koy def ci tuubam ak tawba mooy maqaamam jëkk bi bu ñaareel bi ma def ko ci muñam as sabr mooy maqaamam ñaareel bi bu ñetteel bi ma def ko ci santam as shukru mooy maqaamam ñetteel bi bu ñeenteel mu ne ma def ko ci yaakaaram ar raja mooy maqaamam ñeenteel bi mu ne bu juróomeel bi dama koy def ci ak ragalam al xawf mooy maqaamam juróomeel bi ragal yàlla mu ne bu juróom benneel bi ma def ko ci ak dëddum àdduna az zuhdu mooy maqaamam juróom benneel mi ci maqaamaatul yaqiin tisa mu ne juróom ñaareel bi ma def ko ci ak wakkiilum ci yàlla at tawakkul mooy maqaamam juróom ñaareel bi mu ne juróom ñetteel bi ma def ko ci ak juróom ñetteel bi ak juróom ñeenteel bi ma jëme ko ci ngërëmam ak soppam ar rida wal mahabba mooy juróom ñetteel ak juróom ñeenteel maqaamaat yooyu kon juróom ñeenti maqaamaat yooyu ñu ngi noonu ci la sëñ Bachir di teg li muy bind ci sëñ Tuubaa mu ne lenn ci buntu yi nag dana am ay fusul ak i xikaayaat ay fusul ay teqale ak i nettali yoo xam ne lépp lu agsi ci lu ñu war a indi rek danañ ko ci indi mu ne bu ma noppee nag maa ngi fas yéene tëje téere bi shahaadaat seere yi nga xam ne kilifa yi ak ñi ñu xam lool ci réew mi fudul réew mi ci boroom xam-xam yeeg nit yàlla yeeg sëriñ si seereel nañu ko Sëriñ Tuubaa wala lépp dina ko indi ci mujj téere bi mu ne boo dee nag karaamaat yi nga xam ne ay xar baax la moom lu mel ni wéeral ak ràggat saafaray tawat ak soppi mbir yi nga soppi ko ak faj aajo yeeg di wuññi yi nëbbu woon ci mbir yi maanaam di wax lu amagut maanaam kashfu mu kashafaat yi mu ne yooyu moom beralu ma leen bunt ndax yooyu moom dafa bari ba kenn mënu koo takk man danaa ci mosal rek ci jàng téere bi
tuuti ci téere bi ngir barkeerloo ko ci tudd bi ma koy tudd waaye loolu taxuma jóg. mu ne képp koo xam ne bëgg nga ca lu yaatu maa ngi lay joxoñ téereb lenn ci sunuy bokki taalibe bi ku mel ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak Cheikh Mokhtar Binteloo am ñoom bind nañ ci yoo xam ne ku ca dellu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind na téere boo xam ne lépp da koo jëme ci xar baax yi Sëñ Tuubaa tudde ko al minahul miskiya. sëñ Mokhtar Binteloo moom it sëñ Bachir nee na moom it bind na ci ku bëgg a am lu yaatu ci loolu daal dellal ci dellul ci seen ñaari bind yi. mu ne waaye sax matale lépp sax moom kenn mënu ko. Sëñ Tuubaa lim def ci xar baax ak i mukaashafaat ak saafara ay ragg ak saafara ay tawat ak faji aajo lim def ci xeet yooyu moom yoo xam ne kii man la xar baax la yooyu moom kenn mënu koo matal. bindkat lu mu mën a bind mënut a indi lépp donte géej yi yëpp ay daalañu donte géej yi ay daalañu sax xalima yi mënuñoo bind xar baax yi Sëñ Tuubaa yi lépp donte géej yi ñooy seeni daa. kon loolu ku ne xam na ne mëneesu ko. bu ko defee kon nu leeral leen ne téere bi nga xam ne mooy buntu bu jëkk bi tàmbali nañ ko tey jii di àllarba fukki fan ak ñaar ci weeru dul qa'da weeru diggu tabaski tolloog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin 2021 ci lañu tàmbali liggéeyum ñaareel bi ñu fas yéene liggéey ci téereb Minanul Baaqil Qadiim bi fas ko yéene leeral ci wolof sunu kem kattan. muy delluwaay mas naa wax ne mooy delluwaay bi féete kaw ci ku bëgg a xam mbirum Sëñ Tuubaa. delluwaay bi ci féete kaw gën cee leer mooy Minanul Baaqil Qadiim. kon fas nañ ko yéene ànd ak yéen ba mu jeex insha allahu taala. kon defe naa xaaj bu jëkk bi di numéro bu jëkk mënees na ko tënk fi jox leen rajo ci xaaj bi ci topp bu ñaareel bi nga xam ne mi ngi fas yéene jëm ci sëñ Bachir muqaddim ba mu waxoon ci leeral ci yaatu xelum sëriñ bi radiyallahu taala anhu. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.